tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. waaye yow nijaay yow koo yeb nijaay sa suba ba léegi maa ngi dañ di wut dépense aw ma lu dul benn 2000 binte bu lebal ma ko ma def ko si pochette bi ni xaaral ma sangu ñëw dem marché nga jël 2000 yi yóbbu ko man di li xaw ma fu ma koy waxee. yow Aram Ndiaye yow barki Modou Ndiaye man jël ma sa xaalis si yow mënoo bàyyi lu rëy si kër gi rek nga jiñ ma ko man mi. dama ni la yaa ko jël ndax cin bëttul fëqul yax bu fa nekkoon ni fa mëntëng xale yi jàngi nañu maa ngi yow kase yàlla nekk si kër gi laa la wax. waa léegi xam nga lu ñuy def ngay dem woo sa paas sëriñ bi mu indi ngëndalam gi ma dugal sama loxo nga xool xam dina ma jàpp. waaw man maa dem baar ba 6 ans fay ko 1000 francs yu ma lebaloon démb pour ma toj kaas naan si waaw ba pare ma jënd sama butéel bi 1000 francs après may dox si mbedd mi di ñibbisi nga may kar si mbedd mi te ma accouché te yow sax solo daal. nan laay solee daal naka ma génnee si douche bi laa gis pochette bi ubbeeku ma daw ndax xam naa ni yaa jël xaalis bi waaye gis nga xaalis boo ma ko joxul naa la dóor ba ngay bëgg a dee dama ni nga dimbali ma laa la wax. loo am rek naanee ko su suba nga xëy di ma ñaan 200 kon sa biteelu sàngara bi yow foo ko jëlee. 2000 yi bonne question waaw man fan laa jëlee 2000 yi sax nag fàtte naa ko de en tout cas daal fàtte naa fan laa jëlee 2000 yi waaye du sa 2000 waaw du sa 2000 parce que man sa 2000 yow xàmmee naa ko te du sa 2000 te yow man prématuré laa boo ma dóoree ma dee say loxo police nga jëm duñ lay tëj. loolu nag yow nga xam ko nga def ko sa xel man matuma. dama ni la man rey la sax dem police moo ma ko gën a subbooxul ma la yow lakkal nga ma torop genn golo pàcc ma la te joxe woo fi dara si kër gi laa la wax. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi.